gi ñu xam ne Sénégal dafa nekk ci ay guddi yu lëndëm xam gi ñu xamit ne képp ku nga xam ne nii war ngaa liggéey war ngaa am foo féete xam gi ñu xam ne ki ñu àndaloon di Karim Wade dafa irresponsable xam gi ñu xam ne Ousmane Sonko mii ñuy wax c'est un menteur du waxkatu dëgg day manipuler xam gi ñu xamit ne sëñ Mountakha Bassirou maa ngi koy wax ndax duma ko sosal moo ne samay mbir ak mbiri Macky dama cee xeeb sama bopp dénk naa ko Seexul Xaddim keroog bi muy waxaat daf ne fa ma ko dénkaane woon fa la nekk kon ñun ñemewuñ sëñ Mountakha bay muy wax ñuy teggi la mu wax tax du ñuy dof xam nañ li mu bëgg a wax nee na it fa mu toll ci moom day raw xam gi ñu xam tamit ne dañoo war a bokk ci liy doxal réew mi moo tax ñu décider lii bokkoon ak ay traître yu nga xam ne nii da ngay liggéey bay bëgg a dee defe ngeen ni ku mës a nekk plénipotentiaire départemental nekk mandataire départemental parti bu ne toll di parti démocratique sénégalais ci zone bi ñuy wax département de Mbacké nga xam ne maître Abdoulaye Wade daf ci compté woon ay traître ñëw war ko jël màggatum 100 ans wala 97 ans def ko tête de liste nationale te yëgul yéen ñëpp a xam ne ci diine ku am 95 ans jëm kaw amoo droit signé di maye ci juridiquement képp ku am 95 ans amoo droit signé wala di maye ñu jël ku toll noonu dem def ko ci liste yi xam ngeen ay naafeq lañ kooku du fi ñëw te du fi taxaw parce que mooy suñu bàyyi ñun ñëpp te moom jeexal na kim fi bàyyi nag xaw ma sax ndax moo ko jur parce que lii ku am sa bàyyi doo bàyyi ñu di ko sacrifier comme ça beneen bi moom mooy ce menteur de Ousmane Sonko ce manipulateur de Ousmane Sonko nekk fii ci réew mi lépp lu mu wax fukk yu mu wax benn sax lu ci dëgg waxatuma la mu wax ñëpp taxaw muy firndeel ay wax yu nga xam ne nii dara du ci avantage cohabitation xam ngeen lan mooy lan moom mooy ngeen jël majorité jox ko kujje gi bu ngeen leen joxee majorité bépp projet de loi bu ñu yóbbu assemblée nationale kenn du ko voté dañ koy delloo yéen est-ce que seen xel daj na ñu teg ab salle conseil des ministres table conseil des ministres ñu teg un Ousmane Sonko Macky Sall nekk président est-ce que seen xel daj na loolu ndax buy dox loolu mën naa doxal réewum Sénégal ndax da ngeen bëgg fii ak 2024 Sénégal taxaw dara du fi dox yéen a ngi naan marché bi neexul mais bu ngeen fexee ba cohabitation am fi marché bi bu naqaree tey benn fukk lay naqare suba gis ngeen il faut ngeen conscient delloo si seen xel yi xam ne problème amul ñu bëgg a indi problème ñoo fi am ñi bëgg a indi problème nag il faut ñu barrer leen la route ni ñu leen di barrer la route nag moom mooy ne leen du ngeen fi jàllee du ngeen fi doone dara ñi nga xam ne ay traître leen ñu wan leen ay traître ngeen te lépp ngeen fi gas dinañ ko suul incha allahu rabbi Benno Bokk Yaakaar 8000 voix la amoon 8000 et quelques voix man maa nekkoon ci commission départementale de recensement des votes bi luñ fa voté mi ngi ma denc xamoon naa ñaata voix lañ am plus dina am 8000 moo fa amoon dans la commune de Mbacké on aura plus de 10 000 incha allah parce que parmi les 8 candidats 6 yëpp rejoindre nañ 6. le président maa ngi lay xamal ne li nga amoon Mbacké ak Touba ñun teg nañ ci suñu bët ndax ñun yow lañ mas a àndal mais jëmm ji wuyu si la tey muy Serigne Faye ku ko ñàkk di nga ko wuti ku am di nga ko téye Serigne Faye ñu ngi lay dalal ak jàmm fii ci APR dalal ak jàmm ci parti bi dina xamal ne ci li nga sukkandiku ma ñëw ci parti bi danaa ko ànd ak yow ndam rek ngay jëlee ci parti ndax monsieur le président Macky Sall nit la koo xamante bi dafa ànd ak ndam élection yi nag dafa am lu ci mat a leeral loo xamante bi leeral nga lépp daanaka jurul ma ciy ñëw ñun pare nañ pour jox majorité bi président Macky Sall pour mu am majorité assemblée nationale pour àggale tous les travaux yi nga xam ne sumboon na ko ak yi mu naal pour àggale ko au 2024 mu mën a àggale travaux yëpp pour Sénégal mën a jëm ca kanam ñi nga xam ne ñoo fi nekk comme opposition li nga wax dëgg la mais leer na ci bopp sénégalais yi léegi ay manipulateurs lañ dañuy caaxaan li ñuy wax 99,19% yi dara du ci dëgg dañuy sos dañuy dugg ci domaine yoo xam du seen domaine dugg nañ ci ñaari domaines yoo xamante bi président démonté na ko muy le cas yi borom ñaari tur yi bëgguma sax tudd ko
ñoom moom la ñuy campagne fii di jaar ci tur wi di ko miinal goney dëkk bi loolu du ay teggin fii ci dëkkub Serigne Touba bi nga di fa du fi dugg takk say rajo di tudd borom ñaari tur yi di ko jaar ci digg bi ñun nag dañuy warmaal dëkk bi ndax dëkk bi li Serigne Mountakha wax nee na monsieur le président Macky Sall yar baak teggin yi nga xamoon nekk ca ndam rek loolu kon ndam rek ca kanam beneen bi ci topp nee na ko dénk naa la Serigne Touba ku ne xam na ne kuñ dénk Serigne Touba ku dëkk ci dëkk bi te defoo ca la war Serigne Touba dana ko jaarale feneen jox ko ndam li ndax mbooleem président Macky Sall li nga xam ne sumb na ko comme élection fii ci dëkk bi wala mu naal ko comme ay élection Touba dañ koy xañ te teewul mi ngi gagné kon nag Serigne Touba ngi ciy dugal loxoom man nag fexe bañ bokk ci ñi nga xam ne Serigne Touba dañoo bokk ci ndigal li nga xam ne Serigne Touba joxe na ko moo gën di teggi ndigal loolu monsieur le président Macky Sall bu fekkonte ne ay carte moo tax mu ñu carte que le maire gagne incha allah monsieur le président wi ca kanam incha allah